li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee ti jig na la olof yi dañ leen koy wax de yéen li leen jig mooy coow te coow a tax ngeen toog 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà wolof day wax naan maanaam wolof day wax ni li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee ti jig na la voilà xam nga nguur tamit yàgg nañoo wax ne maanaam nañ ciy def attention bu baax a baax a baax voilà beneen bi ci des tamit moo di patriote yi voilà ñenn ñi nee nañ Samba Ndiaye tëb na ñenn ñi nit Samba Ndiaye tëbut ba léegi Samba Ndiaye démissionné gul ñenn ñi nag wax nañ ni Samba Ndiaye démissionné na voilà wax ji bari ci lool nag Samba Ndiaye nag patriote yi li tax ñu ciy coow di ci wax mooy dañoo daj lu nekk voilà yéen tamit da nga ñëw imposé procès ñu ànd ceeg yéen di leen jàppale nag di leen xeex la ba léegi nii ba fii may wax ak yow nii coow nag moo tax tey ji gars yi may leen jàmm ngeen mën a liggéey ndax bu fekkee da ngeen a bëgg a coow bëgg a liggéey du ngeen liggéey mais am na ñu leen mën a coowal voilà ñu ngi ci réseaux sociaux yi léegi ñoom ñu nga xam nag ñoo porté combat bi te bëggu ñoo am déception bu ngeen leen bëggee teg déception rek ñu bàyyi leen ak lépp patriote yu baree bari loolu lañ wax loolu lu tax ma wax ko mooy patriote yi ñenn ñi dañuy wax ne bu fekkee Samba Ndiaye mi ngi wéy di des ci biir ñoom jaral na leen sax bàyyi li patriote yee ko wax de man waxuma ko mooy Sénégal yi nga xam ne ni gëm nañ Sénégal xam nga patriote nag du question de maanaam ku ànd ak Ousmane Sonko wala diine patriote mooy bëgg sa réew wala am na ñoo xam ne ànduñu sax Ousmane Sonko waaye dañoo bëgg réew mi maanaam na réew mi di dox rek seen yoon nekkul ci kii yi falu ak ku dul falu ñoom na réew mi dox rek bu réew mi noppee dox nag ñu pare ci ñoom voilà Samba Ndiaye nag ragal naa ne moom bu fekkee dafa wéy di des ci biir tëbalu leen ko dàqu leen dana mën a am lu baree bari loo xam dana ko yàq buñ leen ko waxee buñ leen ko waxut dana yàq lu bari parce que Samba Ndiaye discours am yi patriote yi nga xam ne dañoo àndoon ak yéen di leen xeexal pexey Samba Ndiaye bu juboon laa la wax di ngeen fi toog ba naan da ngeen di wax waxi ay procès loolu koy leer na parce que maanaam moom daa neexut a layal ci dara neexut a défendre moom Samba Ndiaye ku ko bëgg a défendre nag gars yi bàyyi la fa rek de patriote yi moom sa waay moom wax dëgg yàlla moom kenn moomu leen comme ñun mun joti si wun foofu noonu waaye nag am na foo xam ne ni plateforme yoo xam foofu la ñuy jaar di jàllale ñi nga xam seeni message bu ko defee voilà xëy na mën naa egg ci dirigeant yu mag yi mais en tout cas daal patriote yi ci baree bari kontaanoon loolu moom bu ngeen ko xamee bu ngeen ko xamut Samba Ndiaye nag bu wéyee di des ci biir mën na leen a yàqal lu bari voilà Samba Ndiaye du n'importe moom Samba Ndiaye rek déedéet dafa am loo xam ne ni patriote yi ñoo ko dul nangu ñoom waaw dafa rafetul daal parce que seen leader bii di Ousmane Sonko nga xam ne ñoo ko xañ lu nekk tey jii ñoo ko xañ sax mu doon président ba tax mu def lii mu def tey jii ba Bassirou Diomaye Faye mën a doon président waaye fekkoon bàyyi nañ ko ñu bañoon koo ragal bañoon koo indil ay problème ak yooyu noonu tey jii kenn waxatu kan Ousmane Sonko mooy doon président ci réew mi ngeen baal ma nag looloy dëgg waaye dañ ko atta ñàkkal voilà di ko jéebaane di ko maanaam lu nañu tuumaal ko lu nañu taqal ko ba tey jii gis nga ko tey jii ñu xañ ko tey jii li mu war mais gis nga yàlla suñu borom li mu def voilà mu wóolu Bassirou Diomaye Faye joxañ Bassirou Diomaye Faye ñu fal ko voilà xëy na nag yàlla mooy tànn mooy fal waaye nag loxoom jógu ci moom Ousmane Sonko kan na leer dafa am loo xam ne dañ koy moytandiku dafa am ñoo xam ne jëruñoo jël di dugal ci biir voilà parce que mënuñu ko xamuñu ko de image bi du respect bi du dara kon loolu war nañ ko xam bu baax a baax a baax mbirum Barthélémy Dias nag man juru ngeen ma ciy nekk naan Barthélémy lii Barthélémy li muy wax nii da koo xamut voilà affaire yi indi lay jéem a yëkkati nee naa ko affaire yi indi laa la wax ni moom tuuti na ci yëkkati ko fii ci Sénégal ndax Sénégal xamuñu loolu nampuñu loolu moo tax xamuñu ko boo ko jéemee rek yaa ciy sonn yaa ciy des te loo ci góobee nag na nga ko gar voilà loolu mooy dëgg voilà ñoom xam nañ ne fi mu toll ni pare nañ xam nañ ne ñoom mënatuñoo am dara ci élection yii ñu dëmmal zéro la ñuy taxawee def nañ sondage bi moo tax na ñuy wër di wax yu rëy yi nga xam ne daanaka ku ko dégg rek faaw nga wax ci voilà Barthélémy kon yaakaar naa ni bari na ñoo xam dañuy wax ne moom du royukaay nañ seet keneen ku ñu roy ko ba mu des Bart